ba may nelaw la ma ne pëkk yeewul way waaja gaa ya xam ni mbër ya jeexul jikoom ji rek gis naa ne boo ca gaawul big dana jeex te doo ca way ba xaajal maanu na tab na doylu roy na maamam ci xol bu yaatu yaaka yu dib yaaram sàmm na lool ndona lamam ja bàyyi foo ko fi dégg xam ne kii du tayyi lislaam nga toogee foofu sa jikko taaral lewet te xeer ku ñëw nga foofu ko yaatal ñañ xam ci mbaax ngir seeni mbir yu taaru ñoo sant wax ne dëgg yaay jàmbaaru ñañ xeeb ngiru ñàkk di laaj ñoo wax ne doo tëju kenn du ñëw nga jànne ñanu beroon ngiru tawat loram ya yaa leen xajoo faj leen ca biir mbokkam ya sigil nga lool wegu sagal samaam ja ci diina ji téyal ko waa daaram ja murit yi nee ñu yaa ngi yee pas-pas yi jëme ca waajo yi teewoo saadix yi lu dul ndamam ak ngërëmal Seex Bamba amoo ca soxla doy nga gaay Bamba xawees na laa nome ci wàllu jàmbu l'ambassadeur ngir yaay ko jóg di sàmm pusaam la yor yaa mënta yéer ci boole lu yàqu woon fu toj nga far ko kuule yaay balluwaay bi mbalka yaa ngi taaje ndaw njaa ngi gëstu ñëw fi yow di laaji saa bu taaje mi xuppem ci daara nga dal di jóg ngir yaa di waayi daara lim man ci ndaw lu yittewoo boroomam sëriñ sama cey buñ amoon juróomam pencam jumam jaboo fa ne salaamu nu dal di noddu julli lañ fa taamu takkute xer na maam ja def boroomam wan nga nu leer gi raw na kat njollooram coful daray maam ja lu ñëw mu dundal ci alxuraan xasida yoo ko wettal xalifa yooyu sëriñ ba ñëpp a génnee ngërëm da yaa di waaju dégg diine sëriñ Samat Mbàkke Abo Soaybu yàlla na safan wi gudd buur bi sàmm gis la ci bët mel na ni lem ci gémmañ yaay itam di saf samaam la kenn dootul muñ bëgg nga Bamba gaay Bamba bëgg sa jëm mujjee jeex sëriñ ba màgg saabu ndigal ba woo fekk sangam ba faw nu yem gaynde yilif àllam ba man maa ngi koy topp di gis jëfam yi ak taxawaay bi yaa sagal murid yi bëgg nga yàlla fonk lool ay jaamam taalum njariñ nga niitu leen ci mbaaxam te sa cofeel ci Moustapha du nëbbu ngir xaj nga lim bu takku it nga yóbbu sëg bëgg say xunal xadimi kenn du ko listixaar siiw na ba mel ni noddu feeñ na ci boo waxee sa jëf boo jéegoo no xam ne Moustapha ak samaam noo déggoo loo bëgg dee ko séentu ñëpp a yéene sab yan woyof ngir fii nga feete diine ñaanal la laa saxoo ci buur bi yàlla safan wi gudd wér gi Mbàkke balla amina amina wa sallallahu ala nabiyyina wa man walaahu